moo tax mbëri suma ay xarit la ñoom ñëpp ñoom suma cofeel xam nga kenn ku si ne ba ma ñëwee sa carrière am na lu bare ba lu ma si ba nga egg fi nga war a egg kon xam nga làmb la mais làmb la daal. làmb la mais. làmb la waaw làmb la sëñ Mor ñun dañoo bëgg nga xamal ni ñaabu ndaw diggante est-ce que di nga di ñaabu ndaw wala doo ko indi non làmb daal en tout cas daal doo mën di ñaabu ndaw dinaa ko indi kay làmb la rek làmb la daal làmb la rek kan la ma daan ko tax na ba nga woo ñëw wax ci ñaabu ndaw ak ñaabu ndaw mi nga mel ak moom non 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 daa mel ne da ngay bañ a gaay wax xam ne yaa indi gaay ñaabu ndaw mu daan kooku boo neexee mu jël am na sama numéro sax jot na numéro soog ko ma ko ma indi diw loolu moo gën a leer su fekkee ma am na lu mu war a joxe pour sa mbër ko sangoo daan su ma ko joxee ma sot ko sa mbër mu koy xool ma filmé ko vidéo ko nii su ma demee daan man naa ko lance moom défi woowu ñu gis nga takk depuis ci Franc Ama Baldé Franc amaat na Eumeu Sène dangay ànd ak Franc wala dangay ànd ak Eumeu Sène non lam moom nit ñi moom kenn du lu xam fi ma jëm waaw yow sëñ Mor waaj laa sunu waaj non man kenn du lu xam non kooku moom waxuma ay waxam parce que mais man ñi may xaar waxuma kooku parce que kooku mënul ku mënul waxuma ay waxam mais ñeneen ak ñoom dama si xam dara am na yeneen sëriñ ñii ñooy wax ñii di noppi wala am na ñu def ci suuf aussi ñoo xam ne xam nañ ne dañ lay xeex pour seen mbër di daan waaw mais sëñ bi loolu doy na waar tamit de mais man ragaluma loolu dama ne la sama retour arène nationale dina garaawaat man damaa mën bis moom sa yëf la bu mu ñaata arène nationale àdduna bi yëpp loolu tax ngay déranger c'est normal man dootuma wax sëñ Mor Birida sëñ Mor déranger laa parce que loolu waral may déranger ñu bare parce que daa ñëw yëgal géem moo tax déranger lam la lewoon na fii ñu bëri di déranger lay déranger mais Ada Fass di déranger réew mi noonu lay déranger réew mi kon yaa sa mbër ne xanaa da ngeen a tuuti gàllaaju dëmm ko waaw ñu koy sant yàlla rek ñu koy sant bëri na coobos bilaay mais nag xam nga sant yàlla en tout cas bu ñu natee arène nationale àdduna dina xam ne ñu ngi arène nationale léegi parce que bu ñëpp xamee foo jëm doo egg tamit yenn maaraam mbojom tamit sama bis dañu xaar pour ñu mën si profité ñoom mënuñu su fekkee ñoom ñoo liggéey kas du garaaw mais dañuy dem jël seen xaalis di fay ay sëriñ am si sëriñ dañ may waat ndax ñoom am sama cofeel di ma wax moytul diw léegi loolu mooy bett man ñoo damay ci seen audio ñuy wax sama lu garaaw am ñoo dañoo jël sama tur yëpp ko Gàmbi si sëriñ xam nga leen bu baax billaahi wallaahi taala ba kooku moo fexe ba am sama numéro man woo ma téléphone Gambien damaa tiit mu wax ma lu doy waar góob ma ko mu téye téléphone am woo ma si benn téléphone di teg audio yi may déglu ndax bëgguma ko envoyé ma xam fu wàññi ko xam lépp. allahu akbar tollu na foofu. ci ñoom waaraay ñaanal kooku da ngaa nangu mbërëm mu doon ñaanal wala kooku da ngeen a daje ci benn milieu wala da ngeen a bokk écrit bu ngeen nekk di fréquenté wala lan la. sëñ Mor tamit loolu war ngay cee gindi. en tout cas xam naa ne bu ñuy def wala ñuy wax dañuy wax ni si air bi mais pas du ñu sama yaram man sama yaram tooy la de. wala yàq bu nu ma mën a bu nu ma mën a répété rajo ma bu yàgg. mais sëñ Mor dafa am benn cuune bu may gis ngeen baal ma ci kàddu ci yenn sëriñ yi. lan moo tax boo leen ñëwee ba ci suuf si ngeen mu leer leen ne lamb ji mënu moomu ngeen ko. lan moo tax mënu leen dëpp da ngeen di bàyyi rek mu continuer man ngeen def mais mënu leen dindi quoi mënu leen a yàq lan la. waaw xam nga est-ce que mën-mën bi mu ngi daw. waaw xam nga lamb moom dafa bëri ay bagages. des fois di nga téye sa bis ba ñëw si stade bi ay détails yu ndaw tax nga ñàkk te say biir lay ne. ok ci seen biir yéen waaw seen biir lay ne détails yi. du nekk ni mën ñëw wala dara. ma déglu man lamb di ma gën a bés si àdduna mooy Ada Fass la guerre. moo la gën a bett si àdduna man. ndax li nga ci daj yëpp. yàlla xam na ko dem ba nuyu ji ay sëriñ indi. déglu ma la xanaa musuma gëm ni man dinaa perte lamb yooyu. mais damaa gis nga ànd ak yeneen i sëriñ yoo xam ne sëriñ bu ci nekk Ada Fass daje naa ak sa bër mu taxaw jàkkaarloo ak yow ngeen jàkkaarloo face à face. waaw xam nga man nag gis nga xëccaat sëriñ soosu ànd ak ñoom. xam nga man nag da nga doon wut ndimbal. des la soto da nga doon wut man aw ma nag xam nga man su ma amoon lenn man kenn du daan sama mbër comme sëriñ suñuy def su ma ko doon def man kenn du daan sama mbër. sëriñ suñuy def su ma ko doon def xam nga mooy lan mbër ñi fay sa xaalis nga say million dugg si àll bi fay ay sëriñ man du ma fay kenn. moom doy na waar man du ma fay kenn li ma mbër bi jot si man lay am. mën naa nag mbër su ma joxee 1 million wala 2 millions su ma gisee ay sarax man damaa bëgg na maa jaral ma def su ëpp loolu man noonu laa liggéeyee mais man su fekkee dama am ñu boot sama ginnaaw oh contre ma ngeen mbër mu daam
mais man ku xalaat mooy fay sëriñ pour mu jàpp na loolu amul si ko suuf mais yow man fu ma toll Sénégal tey lan moo leen indi ndax man am na ñu ma ci waxtaan ñu ne yow seen nit nga sëriñ dépassé ngeen sëriñ maanaam di jàpp di détaillante da ngeen a ànd te yàlla rek tax moo tax foo tax foo xelee ñoom ñu sotteeku moo waral ñu ñëw indi seen doole ak seen mën-mën. Ada Fass moom képp koo fa gis mu nekkoon sëriñ man engagé wu ma la xanaa man damay engagé sëriñ te man ñu engagé ma ku fa ñëw Ada Fass moo la fa indi Ada Fass moo engagé wala staff Ada Fass indi def man amul kenn ko indi waaw man ku ma si lu ma la indee est-ce que ban anam. léegi ñoom bi ñu leen gisee ñii di gas di suul ñuy yor kurus nga téye sa liggéey bu dal ci biir open presse bi fas bi kan moo ko indi ci yéen. man. mais sëñ moom fas bi couleur bi. man maa indi fas bi. waaw mais fas bi couleur bi. couleur bi si lan. de façon an kay xanaa yéen da ngeen a fàtte. Ada Fass Zos. déedéet. dégg nga xanaa da ngeen a fàtte Ada Fass Zos. mais xam nga yow nee nga sànq pom dafa am ci làmb ji. waaw da ngeen a fàtte Ada Fass Zos. waaw maa ngi ñëw ci laa jëm si. xam nga nee nga pom daa am ci làmb ji muy dem. mais suuru làmb la dëgër de Ada Fass du fas woon. non jour làmb ji fas am. la open press bi. voilà open press bi waaw. du fas woon. non nii dañuy wax rek. defete ñëw rek. defet bi ñëwee ñëppay wax. kii nu mu tudd Dame Junior. Dame Junior waaw. ñu fas. waaw te dañ ne at bii képp ku si indi fas ngay daan. déedéet loolu mënul ne. waaw xam nga dañ ni am na benn sëriñ bu génne at bii nii. képp ku si indi fas da ngay daan. ci couleur yi fas la mën a def mais. fas ban couleur la fas bu weex la. fas bu weex la. weex taal xam nga Dame Junior war na fas. bu weex taal waaw. adversaire am war na fas. Thiatou Daouda Fall saa yu open press day war fas. mais xam nga fas biddéew la. dafa am rak. ak rawaan. rawaan ak biddéew la. waaw jël nga sama lañ. fas du ay caaxaan. man ak lu ma si liggéey kenn ki ak lu ma si liggéey. mais dama ne ko li naan def di am ndam. def lu ko pire. ndeysaan te ndam ñëwul. te ndam ñëwul. lamb la. man daan naa def si lamb li ma def si loo comme Ada Fass bi ba mu juddoo ba mu def si ñaan. Ada Fass la tëggeer bii. li ma si def si ñaan xeetu garaaj ba mu juddoo ba mu def si lamb. xëy na boo ñu xayma xaalis bi nu mu toll bari na. non de man rek li ma si def si million kenn xam nu mu toll. man su ma gisee ni jox ay daan damay jàpp. parce que man ndam daf maa jaral. te bis boobu. maanaam yow ndam da laa gënal lu ne ci àdduna ci bis bi da ngaa ñëwoon. daa bëgg ndam Ada Fass la tëggeer dëgg. waaw mais ñu ko xool nga toll ci foofu. mais ku xool ñu daanoo nga xam ne yàlla dafa ñu sutura. ndeysaan waaw. mais tey suñu ñëwoon la rek jàpp ñu duma ñu humilier ñu daañu fu ñu jëm. mais dan bi daan ku bëri Ada bëri moo def lépp mais ñëpp xam na ni gàttal sax feeñu fa. mais sa recours fu mu toll. non recours bi génn bañ jox ndam li kii bañ jox la ndam la la ñu ko ci félicité bu baax di ko encouragé. est-ce que recours bi jaroon na ko tamit. waaw man na wax dëgg yàlla loolu moom du sama doon parce que staff bi ñoo ko defar mais ma laa dëgg après 3 jours après combat bi diggante nañ téléphone waxtaan nan ndax bu dul dara ñu bokk suñu Babacar dëgg la mun ñu ko séddoo ñu joxonte ay kàddu mu ñu ko baax nag moom laa dëgg yàlla ñu koy ñaanal ndax ñu ko baax yéen lam si kanam yëpp su fekkee sasantewul ak sama mbër suñu borom def ko sutura mais lam moom sat naa si yàlla di woo ñaan mbëri me ñaan yëpp naa sa ay bis yu ma gis si kanam yàlla may ndam mais sénégalais foo ñu xam ne parce que laa juddoo des fois damay dégg ay détails moom donc parce que pur et dur la falaa màggee falaa yoroo jërëjëf ñu xaar ne retour sëñ Mor soreetul ñu suñu kanam incha allah léegi sëñ Mor comme ne nga dootoo wax ak dootu ñu xam li ngay indi est-ce que dootu nañ la gis ci yenn open press yi wala dootu nañ la gis ci yenn face à face yi wala dootu nañ gis say matériel dinañ gisaat beneen facette bu bees sëñ Mor xam naa ne festu face à face ak open press moom courant naa ko lambal teena face à face ak open press courant naa ko sama àdduna man kilifa responsable dafa am ñu baree bu ñu topp sama ginnaaw kon dara ngeen face à face la Ada Fass ak ñëpp yàlla wax mbër yi nga indi yëpp ñëpp pare nga ci demal leen open press ak face à face c'est fini léegi moom bon nga ñuy def ba def seeni cumikaay loolu dara maa nga sama oto may taal sama oto dem ba sa kër si bis bi li ma war a def yëpp ma def ko yow taal sama oto ñibbisi balaa presse bay ñëw waaw ñu dañoo sopp si waaw bu làmb jotee nag am problème ku mu neex defal lu neex waaye bu ma wàccee te ordonnance barki Cheikh te ànd dina xam ne ñëw naa na gaa yi wàcc ay ñu xaar loolu jaay sëñ Mor santaat ñëpp tàggu du tàq rek di nuyu wat suma xarit bu baax Thier ñëwkat bu mag lépp mosul ma ko ñëw maa ngi ko nuyu bu baax nuyu Assane suma xarit di nuyu ma Abdou France xam nga di nuyu waat waa Sénégal ñëpp nag di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di wax képp kon wax na lu ñaaw wala def na lu ñaaw baal ma ak encore une fois man baal naa ñëpp ak ñuy wàlle nag suñu ziara général bi nga xam ne amul dul moom mu sëñ Babacar si borom bu nekkaar bek sàq yàlla bi di ñaan yàlla yàlla yokk leeram tax ñu si barkeem lépp lu ñu fa ñaan
yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla sutura baax a baax def si réew mi jàmm si barke yent bi suñu mbër mi mën a xarandoo na ko nit ñi may jàmm mbër bi fekku sax at nga am 100 millions wala 150 millions koo solo ay 5 millions 10 millions ay Covid buñ ñu fontoo soo roolee nga namul loolu jërëjëf ayca merci beaucoup Diarra mbëgte bànneex li ñu amoon ngir jàkkaarloo ak moom sëñ Mor bu Serigne Babacar Sy ndax bi ginnaaw Ada Fass daanoo coow li bari waaye li ñu fa dox làmb bari na coow mais amul problème nañ def ndànk ñun ñëpp ñoo bokk làmb ndax sëñ Mor bu indi mbër mu daanoo bu indiwul mbër mu daanu yàgg naa indi mbër te du daan te day daan indee mbër mu daan ñu xam ne làmb la ñu jaajëfal ko nit ku baax la nit ku disponible nit ku mën a sonn ci ay mbiru nit la ñun ñi dañ koo sonal ba dee heure bu ñu ko soxlaat day yomb ñu jaajëfal ko bu baax a baax am mbégte pour jàkkaarloo ak moom am contentement Diarra laa ci àndal mu ne ci ka tey nag Diarra moomu doon cadré Aïssa daa daw Aïssa tey dangaa daw Diarra ma doon cadré nee naa yow loo deful baax Aïssa woon bu koy courant dama koy daax bis ki tey bu ñëwati di kontaan ci ñëpp di jaajëfal ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf